tey moom 750 laa leen tegal ku dàq jooy yaa koy jël. Coura Macky mënoo tee yow ëppal nga de pareeguma sax nga naan da ngay jooy fompal sa rongoñ yooyu. God have mercy upon us. te yow bàyyi nga sax bokkatoo ane Adamo kaay jooy. salaamaaleykum gars yi. gis nga yow soo mënee nga jooy soo mënul nga bàyyi de jógal fii sax ana Lirou Diane kaay nga jooy yow. jërëjëf sëñ Touba Diarra macha allah fan la ba Lirou jooyal normal wala ma génnee la ay jooy ak ay wax dafa ànd. waaye nii la koy jooy kay da ngay yuuxu jox ma Balla Gaye ak Bombardier ñoom ñaar ñëpp ñu jooy. yéen moom damaa yaakaar ne da ngeen may ñaawal ana Khalifa Sall kaay yow. merci Khalifa lii laa xam kay ana Pape Djibril. Pape Djibril yow bàyyi nga yow jooyegoo di fomp jox ma Baye Ndiaye. yow tamit bàyyi nga bokkoo jooy nga naan da ngay nëbbu sa kanam gi jox ma Bougane Gueye. à l'endroit d'une personne exceptionnelle. merci Bougane waaye lii laa xam waaye sooy jooy nga jooy soo jooyul ñu xam ne jooyoo ana Siteu. oh Siteu yaa ci gën a métti la ay jooy lu ko waral. man damay dund coono yu métti ay coono yu garaaw laay dund. waa man damay gént wala kan moo taxaw nii tiim ma. man Adamo taxawel nii ma xool. non kii du Adamo waaye kii jabaru Adamo bi la. waaw man damaa bëgg a jommi wala jabaru Adamo bi moo nekk nii kon kee Adamo la yow li nga def nii yëfu lan la. jigéen. yëfu jigéen xam nga lan la dangaa teel a léttu yow tabaski ñëwagul ngay léttu ma xool beneen côté bi. waaye yow lii moom noo def ak moom démb mbaa nelaw nga. ba tey mënumaa nelaw.